Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Amana Rasulillah, la ilaha illallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم والحمد لله، لا إله إلا الله. أنا لا والحمد لله، لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله، ليس لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله. Yàlla yow la nu wóolu di la yaakaar, suñ la gisulee di la xaar, loo dogal ci ñun ñu nangu lool, la ilaha illa Allah. Yàlla bam nekkee di buur yàgg na lool, masta woote élection, kenn mësu ko coup d'état, amul ku koy aar mbaa lu koy yiir mbaa ku koy xettali ci lo mu mën a doon, la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. نعم المولى ونعم النصير، لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله. mbokk jullit yi, mbokku Sénégal, mbokku àdduna, mbokku diaspora, gannaaw bi nu sant yàlla julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunuy waajur, sant xadara bi nu mbokk muy ahlul kunti yu ñaanal Cheikh Bou Sidi Mokhtar ci ndigalam yàlla fi yàgg te wér, yàlla yàggal fi bépp xalif généraux bu nekk Sénégal ci ndigalu nag porte parole di Cheikh al Khalifa Kunta, di ko ñaanal moom yàlla yàggal ko fi te ànd ak wér. et si ndigalu sunu sëriñ sunu wasila Cheikh Sidi Mokhtar ki ne Senghor mu maam Cheikh Si Lamine Bou, di ko ñaanal moom it ci wér. ñëw nañ nag fii nag ci kër Cheikh Bou Mouhamed
ñëw nañu ci kër rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na nag ci daara ji nga xamante ni daaray àdduna la daaray lislaam la daaray ahlul kunti la daaray cheikh bu Mouhamed la waaye daaray Seyduna Mouhamed rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam suñu waxee daara jooju nag ban daara la benn la fi ci réew mi yëpp muy fii ci Pikine muy suñu waajur suñu xarit suñu soppe muy El Hadji Cheikh Papa Kanté di ko ñaanal wér yàlla may ko wér bu baax a baax yàlla yàggal ko fi ci jotaay bi yàlla yàggal ko fi ci diina ji yàlla yàggal ko fi ci taalibe yi suñu ñëwee fii nag suñu ñëw fii warul bette kenn ku xam suñu waajur Cheikh Papa Kanté xam ni mu mel ci lislaam xam ne ni mu mel ci tarixatul xaadiriya xam ne ni mu mel ci ñiy tagg yonent bi cofeel gi mu am ci ñoom kon nag bu ñu ñëwee fii fekk ko fii ci Pikine muy représentant bi di ñaan yàlla defal ko jàmm nu ñëw nag andil ko li nga xamante ni at bu jot nu ñëw yëkkati carte invitation d'honneur jox ko pour mu ñaanal ñu suñu bés boobu yàlla defal ñu ci ndam ak xéwal moom la ñu nag ñëw seetse waxtaan ak moom si bés bi nga xamante ni moom la ñuy taxawal ca Grand Théâtre muy guddig rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ci cant borom Njaasaan di ci sargal sunu sëriñ Cheikh Sidi Maktar Kiné Senghor waaye di ci rendre hommage Mouhidine Bachir Kounta El Hadji Sidi Maktar Kounta sëriñ Ahmed Maktar bu maam bu Khalifa ak sunu mbokki bari ñi Adja Woli Samb ak nag ki nga xamante ni sunu soppe sunu sëriñ sunu lépp sunu xarit léegi rek lañu jóge ci ay waa këram muy El Hadji Bakaramba Souané ci kaddu yooyu nag laay wàcc sama kaddu jox nag sunu waajur El Hadji Cheikh Papa Kanté mu war a yëkkati ay kaddu ñaanal ñu bés boobu yàlla may ñu ci ndam le 19 janvier incha allah. waaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki waa Njaasaan ci kaddu ma ab ci xalifa général Qadiriya Cheikh bu Mouhamed Cheikh Sidi Mokhtar Kounta ci waxtu ci ndigalam ci biir Dakar fii Pikine Guinaw Rail Sud daara Cheikh bu Mouhamed Kounta ci kaddu bu ñuy jotal suñu soppee kii ñuy waxal nag suñu kolleer ak moom ëpp na ñaar fukki at bi géej gi neex yàlla xam ne daana fi andi xiwalu jën dina toll ma ñetti weer waa daara ji duñ jënd loolu nag cofee la woon suñu diggante ak moom moo ñu bëggoon suñu bopp rek sama yaay sopp ko kolleer boobu nag moom lay sàmm toujours lu xew ci moom rek foog mu jaar ci daara ji kolleer boobu nag yàlla na ko yàlla sàmmal ba bi bu yemal xiyaamate ñoo suñu waajur suñu sëriñ su baax yi ñu gisante jannatu firdawsi muy woote nag bés boo xam ne tàmm na koo def bu ren bi nag ala dawme qualité bu mel ni mu ngi ko doog a def yàlla na ko yàlla jàppale ci barka Qur'an Karim bi tout tànk bi yëkkati abu ngom mi mbokk la sama yaay Tuuba la jóg moo ko rakkam xaaju suuf bi mokkal na ko ba pare ba dugg na ci xaaju kaw moom xale bi nag bi toog fi sama loxo ndeyjoor macha allah yàlla na ko yàlla faj cat su ko defee barxaan bi yëkkati yàlla na ko yàlla suñu mbokk mi sa mbay Njaay Tabala yàlla na ko yàlla defal ndam di woo nag mbokk yi képp ku fa ñëw rek yàlla na la sallallahu alayhi wa sallam barkeem topp ndax kuy woote guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm yonent barke tuddi ci yonent bi rek kon woo nga ñëpp képp ku fa ñëw rek ci barke suñu xalifa bi tedd bi dana la barke topp yàlla na barke ahlu kunti yëpp topp ñu koy woo ñëpp rek amul xaaj ak seen amul tariqa képp ku wax ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek woo nañu la ci bés ba lii nag mooy kàddu bi le 19 janvier incha allah Grand Théâtre ñu ngi leen woo ñëpp ne ñëpp nag pare waajal ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah